سيري. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق، ناصر العبد بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتينا لا بغفر. هنا وقطعناهم تنتقل لنهم بني إسرائيل 12 فك نيار أصبات جاي كرير يوم قد فينا يالا دف مو دا المتسارة لن دف كفك كرير نيار تسدي نعم نفك سيدي داري كوتي سن سن نجابور جيب تكي سدي نيار يب نجابور جيب نكرك فامي بوجي نكرك ni takal len de wa aw hayna mo mo ni day xet yalla def len ni day xet ni dege ni gise ne de wa aw hayna ñun de waxe nañu ila musa jëm ci musa yeen ngeen la ni istikhaw bu musa ko nanal ko mo way ni tam waxtu ba nga xamé ne musa mi don sakku sakku nandalay ni tam yalla dal ko hayna ko yan andi bir tembir idrib dorat bi asa ka sa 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 hedwi ajiro dojwi sa hedwi ngay re dur ko ci dojwi boko dorale xawmuna fan baje fan fan baje sa tam koti min hu tuke ci mom 19 fukki fukki bo fukki ak ñaar ay nan ci sewna de bam ko defé nak yalla dal di def lolu ñu wolbati ko momo im yon ci ala musa dal di wolbati ko jël hetam bi dor ko ci kaw dojbi deug bi da di qarfur ko ki qar qar ak ñaar ci ay sonu rek ko defé nak njabotu ban israël yepp ku ci nek rek xamna ki bi bi momé da fa ko fuk gi rek la ñay ñaar la fuk gi rek ñaar rek yepp ku ci nek rek ben sonu ngay momé rek muné qad alima qamefna kullu nas bepp nit ci ñoom mashrabuhum barabu nanu kay sen de barabu nandul way sen de wazalanna ñind tek nañ kër ci ñom alay ci ñom alghamama neeri ci tangor ci musal leen ci tangor ak jant bi yalla defal leen igira bo xamne dene le musal ci jant bi do rek xewal yoy yalla mo leen ko defal wanzalna ñind wacce nañu alay ci ñom almanna man la lek la ci seen xeti wa salwa ak salwa de man na ak salwa ñi ngi wax nak moy danaka moy li nga xamne mom lek ñaar lek yi xamne mo daan joge ko ci sama nda yalla wursu gol na ko ban israël ci jamono ay maulana cheikh ibrahim yass radiyallahu anhu bay fi xena bay ndi undi wo undi won ko wa dekk bare ci wa medina yi de ku lu lek len min tayyibatin ci way tay ma razaqna ko ci la xamne wursu gol na len ne ko wa ma zalamuna way wallahi ñu toñu len be walakin bi fi nek kanu nekkon nañ yeslé mënu di toyat bu soom bokku sendé ñom daal lu mëna xew rek ñom ñoo toy seen bokk ndax yalla digël na ñun ci yalla Musa mu jël hetam bi door ko ci doj bi bu ko dooré ci doj bi nak su boba ñom ñepp fukki gi rek ñaar yepp ci nekk dana xam naanu wayo te ko ci xam naanu wayam rek problème dootul am de yalla itam jël na niir wi niiral leen ko musal leen ci tangori safara yalla itam wacce ne leen man nak salwa yoy yepp yalla xewal leen ko jox len lek yi gëna tay yi gëna ba yi gëna neex tawit jox ñom jox len wërsak go xamna ñom na la ko yalla wërsakal ci seen jamono ñoo waye ñom luñu dem nak ñom ñoo wal bëcc ku wëd yalla rek bur mu no ma zalam na way ñin to ñu ñoo walakin ni fa nek kanu nek ko nay jazli mo ri toyal bu soom bopu seen de waskur jangatal yoonu ta Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam izqila bu wahib lahum ñal len ñom wa ban israila uskunu dekk len hadhihi alqaryata bila dekk ta moy beti maqdis fatli kul yoyu ta ala muhammad sallallahu alaihi wasallam be xamene yalla digal na banu israila yo ne len dugulen beti maqdis ngeen dekk fa ke lolu jitu nañ ca ca khala rajulani wa kulu ta ngeen lek minha ta dekk boba haysu sirtum fa la fa sobna mo len de te len sobde wa kulu wa digal len hittatun ahayatatun muray wa qad qulu dugulen baba dubunti bi sujadan bin mu ngeen way su jorde nokfir nokfir la ko mu ni jeef na jegal len ata yakum
ati akata ya ko may way ñawteef seen de wa sanazidu dan wa sanazidu dan nañ doli muhsinina ay rafet de ay yol yo xamne mu ngi baye ko ci borom bi re fay len yu rafet lol la len yalla digel nek len ci beytu maqdis te ngeen itam te ngeen digle lu baax te lu bon te walbatu ko itam di jaamu yalla lim len ko sante lu baa yalla dina len meuna jegal seen bakari te yeb dina len ko defal yol de mune fa badala nak bobam boy bala yalla digele lol nak defu ko luñ def moy lan mune fa badala wa taif lazina nga xamne azalamu toñ nañu binhum ci ñoom qawlana wa qawlan wa khayrul ladhi dumur wa khaya xamne xila wa xef nañ loom ñal len de li len yalla digelo ni dal li ko soppe nak defu lolou re wa bur mune fa sanna tanhibal ñun alehim ci ñoom rijisan bugal minas samaa'i bi baye ko ci asman bi minas samaa'i bi baye ko ci asman bi ma kanu sabo se lañ nekko ñes li mo toy sen borom de ngon ko defé nak yalla yabal ta'un bas mo xamne ken xamul fu mu joge mo attaqué len de do xamne ñom ñep ñu ci bari yeena ci juroom ñaar fi juñne ci wa bani israël ci bas mom lañ dé rek bo tax top ndigal bayyi téré suñ la ko waxé rek jëfé ko dé li gëna bon ci nit moy ye sa borom digal la wala sa kilifa digal la nga bañ ko def té li buñ ko topon rek bu boba ben mbugal du ak ci ñom dé muna wasalhum la ilaha illa muhammad sallallahu alaihi wasallam an qaryatin jom ci ñoo nek dekk alla ci nga xam na ka la nekkon nañ hadiratan du ngir way tiaw ba bahra geegi nga xam nañu dekkoo nak geeg bo bahru khalsu wala ñi nga xam nañu nekkon itam ci ay la ta ca dekkoo nitu yoon ci yalla daawud la nga xam na tabbi won ci ñoom izdati ba dikkev len itanuhum ya itanuhum gën seen yoma sakti ci bëssam sam di ba ci bëssam asaj da ma sur'an ci lu feeng de nga xam na danaka musiba bi bu muy ñew yo besab sam di lenen tombe de wayawu bes la isbituna ak yom bes ba tam nek kedd ci duggu manam ken do wa kedd ci tabbi dem di nopp ji de ba jege daya nak dem di nopp ji besab sam di mbugal gelen ci fek fateliko wax len ni fateliko lol le bon mune la tatim du dikkel len na tok yalla lol ndax lan yalla mo len tang lolon bisu aljuma ñom ñu ne duñ tan bisu aljuma besu samedi lañuy tan ndax besu samedi ñu ne ci la yalla defu dara ñu ne nak bes bi nga xamne na yalla nak ñu ne bu ñu ci dara ndax bes yeb mbir yeb mu ngi dalé ci dima diver moy dimanche ak altiné talata alarba alkhamis aljuma ñoo mo ci la yalla bind lepp lu muy bind ñu ne samedi mom defu ci dara ñu ne nak bes bi nga xamne nak mom samedi bobu ñu ne defu ci dara ñu ne bes bobu lañuy dem di nappu sen jeni rek yonent ya ñew yalla tere len lolu nak motax bes bobu nak ci la sen xol bi ñewé istati ba dikke len ay tanum ut sen moy jëm bi nga xamne moy genn chak samedi bobu lay genn tay waxtu bobu nonu ci la jëni gëna bëré ci la gëni yëna bëré nga xamne duñ ko mëna nak ko nak bes nak ñi ne wa li dal jëmul kër yenen bes yi buñ ñewé rek duñ am dara ci jëm té itam ni nak besu samedi bu ñewé jëni fa dal di fess del lolu duñ mënu ko nangu rek liñuy def dal moy dem dem rek fi pore dal di dem wol betuko moy sen digal ak borom dem di nap ci besa samedi bam bañ ko defé nak lool musu bobo mu ci leen fek ci leen doole je dem ci musu bobo mu ci leen yalla ala gere wut bobu nono moy jeen bobu nono moy jeen bi nga xamne mom mo won non yoro ci yalla yunus ibn matare keti jeen yoy la rek te dalika kem lolu nabluhum la lay natu sen lanay ni natu bima kanu sabas lañ nekkon yef su ko na diko weddi ne de di nek na fiq rek di yalla ak ni lu moy sen digali borom rek ndax yalla tere na len ni nopp ci besab samedi ñom tere nañ len di rebb ci besab samedi bu besab fat ju samedi jote nak nima ko waxe sank moy ndox mi da fay fess del ba ci boy ba dugg sen bir keur yi bu ko defé na jeen yeb dal di ñew ku ci nek rek dañ daan def strategy nak ñen ñi moos day daan gas ay pax bu ko defé bu ngeese ay pax seen bir keri mu ndox mi wacce ba fofu non rek jeen yi bu duggé fofu rek ñu gaaw tek pax bi bu ko defé bu tey suba rek ñu japp ci jeen yoy tok da di lek wala ñu jaay ci am ci bénéfice bu walal ju bari ñoo ñi def non di def nonu nak ñi dem nak ba wal ba tukku nak ñi fétérlo nak bes lañu dañuy dem nap ci besam samedi rek bañ defé lolu rek
yalla takale dekk mi ñetti xaj ñetti ñi ñi dañuy ñi dañuy nafu ya ñeneen ñi mu ñi terele ñeneen ñi jappu leen de ñoo ñom def lool manam dañoo wëgëteku ñi ñi de dagal la ñi ne dañoo wara nafu ñi ni terele ñi ñi nangu cel seen lañ lañ nafu terele de non lañ def ba yalla xalek leen de wazkur jangata ris qalat ba waxe ummatuna wa khair minhum ci ñoom lima ta'izuna li tahwaru tuwaru qawman ngi Allah ya Allah muhlikum wa ja'alak lamu sedde ni nga xamne nak lu net lu tax yeen wa fatelu ko ni nga xamne yalla waxon na len ne lu tax yeen waru len te ñom ñu yar ya war na len de ndax Allah ya Allah bur do muhlikum wa ja'alak lamu len aw mu'azzibu wa lam bugal lin azaban bugal shadidan bu ay tarde ndax lan yalla waron na len ci ne bu len dem di rebu ji bu len dem di nap ji de alu ñu ne mahziratan gantulu ila rabbikum jomne ci borom sa rek ni lay gantulu rek ni ngi ñaan ñeegal ni ngi ñaan balu rek wala allahum ndax te le ñom ne topo na ngi ragal yalla bu may tuddu ko bañu def lool de suñu xamal loolu doon na doon nañ jéggal way fekk bay wéna mus de muna fala ma nasu bañ faté nak ma zikru la nga xamne waref nañ leen ko bi ci mom te delu wuñ di top li leen yalla digal andeyna ñu de musal nañ el de di nga xamne yen hawna dana ñi tare ali soñ ci ñaawte yuju dem di na nap ci besaf asay wa kazna ta jappole ñi nga xamne zalam mu toñ nañu we be me ci geegi dayo bi azab ci bugal bur mo na bi sa bonna tarna bi ma ci bugal mo mu bi ma ke ru ci lay nekkon ci sa bo lay nekkon yu so ko di dekk fa sekre di we di moy seen digelu borom de wala ma ataw bañ jege dayo nak ci reyi an manahu ti bayi la len tere won ñi jegi dayo nak li len tere ñom bayi wuñ ko dem diko def anu ci ñoom ul na di dadi wax lohum ñe len xunu nek len qiradatan di ay golo qasire di ay ñaaw rek non la len yalla ala ge ñoom ñep ko gu be dayo xeyra ku ci nek rek sa kanam gi soppe ku sa kanam gi du soppe ba ci ne telephone ñoom ñum ñu ro golo rek yalla non la len ala ge rek bo tax top digal dal bayi tere ci lila sa borom digal ak lila sa kilifa gu baax di digal dal lo ci def rek sa ñariñ lay doon de may digal mom foko fekk rek lo do ci jere lu la neex de way istazana fatlu ko li tam wax wa ko jangata istazana ba xamal rabbuka sa borom la yab'asna wala khamsana yonni len alim ci ñom yo dekkal len al ñom yoodi ila yawmil qiyamati jëm ci besam mujjiba man ka man ñinga xamne yasumum dana ñu musu ala azabi bugul bu tar ñu ñi ne musul bugul bu tar nga ndax lan ñom ñoo jappon yonentu yi di len ray ñi di def jëf yi ñaaw ñom yahudi ñom nañ fi nañ xamne bes dina ñoy taw yalla dina len dina len tek lolu rek inna rabbaka lanaka sabaram la sari'un najgaaw la mu'iqabun ci mbugal ci kep ku ko moy waye neew nak mom la ghafurun de jegla ko la ci ko top de rahim la jiram la mu lende yalla muy wax ne mu ne mom kep ku ko moy rek mom kam na xamne mbugal mu ngi koy xaar du gaaw ci bu wal la te itam na xamne itam momit ku meuna jegela ku meuna yeram la rek wa qata'nahum tan taqalal fil ard ci suuf umman yu day xet ay kure minum aji nek la ci ñoom wa bani israël salihun yu ba wa minum aji nek la ci ñoom du na zalik ku do ñu ba de te moy ay yever de wa balaw na am tan taqaw leen bil hasanat jay xewal wa sayiat na gi tam ay ñaaw teew de ay yu wa ci ñaaw teew de yeb yalla tek leen ko la allah ndax te leen ñoom yor joro ñi delu gem yalla ba fatelu ku leen war de fa qala fatan yuta min ba'dihim ci gannaawum khalfuna wutan wa risu don leef leen al kitab tawrat seen bayyi yalla nak ci ko ci nek rek wutal moy mi yalla def lolu wutal len ay khalifa ku ci nek rek ñi dandu tawrat ñi di ko jangale ya quzuna ñi jappo arajan gar gar hazir adna ge ci sa fek ci jege khilafatu gi rek wa yaqulu tan wax nan sa yaghfiru dana jegal lana ñal lu lepp lu ñi def ñi nan bu ko defé nak seen khalifa yoyu commencé di daganal lo haram di haramal lu dagande nan lepp yi yalla di len ko baal way jatti mem dikene len aradun ab gar mislo kep lolu ya khuzu ni japp ko re
lum lum len arrangé re non lañuy def ci tawra bi diko soppi lum len nexé rek du len lum len nexé rek lu dagan ci ñom rek lu seen xel mi dañ na baxna rek nit ñi jël ko jëfëndiko ko re alam yuqas nañ japp ñu alayhim ci ñom mi saqul kolereel kitaba ci téré bi alla yaqulu bañu arab allah wa ral yalla ila al haqq ne re deug re wa darasu ta jang ma fi la nek na ci tawra ñu wël ba tukku wettiko wa darul akhiratu kërëm mu jëg nak khairun mo gal li leen ñaña nga xamne topuna da nañu ragal yalla ba teel haram yeb wala taakuru da du ngeen xelu wala leen ñaña xamne yimsikuna da nañu dina ñu ngeb bil kitab ci tawrat wa qamu tayyihal as-salata tayyi tahwal da taat julli jurom ñe niki abdullah ibn salam ak sahaba mi bur mu ne inna nak ñun la nu dihu du sankal muk ajran muhlisina muslihina ñol ak way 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 baaxal jere allahumma salli ala sayyidina muhammad alam tijani degul ñu way bay ñu bak sa waji barama way bay malam tijani degal ma way bay malam tijani moy way bay way bu ñu mere suñu la gisee